dëkk bii nga xam ne nii ci suufu su Jolof la nekk muy Mbacke Bari di dëkk boo xam ne nii dëkk bu sell la di dëkk bu tedd di dëkk bu bari ay jaar-jaar ay dëkk bu bari ay jeexit di dëkk itam bu làqatu ndax ñu baree bari dañ koy romb te duñ ko xam wala ñu di ko dégg te duñ xam fu mu doon duñ xamit la fa xew loolu tax nag ñu ñëw ngir fésal li fi xew ki nga xam ne moom lañ bëgg a àndal nag ci waxtaan woowu waxtaanee cosaanul dëkk bi ak li ni demee yëpp ay tomb la muy Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne nii moo nekk ci sama ndeyjoor di ko siyaare bu baax muy Serigne Cheikh Thioro di woy juram mu nekk ci dëkk bi di imam bi moo yore dëkk bi ak mbokkam mi nga xam ne nii mooy Serigne Fallou nekk fii ci sama càmmoñ moom itam ñu ànd ak moom jógee Touba moom itam moom lañ àndaloon ñëw fii fas yéene séq ak moom waxtaan wu aju ci dëkk bi arab day wax ne wa fi shiddati zuhuri xafaaw lu la jege ba ëpp day mujj duutoo ko gisati dëkk bu tedd bi nag di Mbacke Bari mooy dëkk bi nga xam ne nii daanaka bu ñuy wax cosaanul màggalu Touba dëkk bi moo tax ñu koy wax ndax dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne ni fii la Serigne Touba mujj a sanc te fii la ko Touba bi jële yóbbu ko bi mu dikkee itam ci dëkk bi la wax ne maanaam ci bis biñ ko fi jële woon la wax ne bu delsee fu koo xam ne nii sama sa mbéga nag ma ci sant la yàlla kon yaakaar naa dëkk la boo xam ne nii bu am solo la te am na jeexit yu fi nekk yoo xam ne nii incha allah dina feeñ ci biir waxtaan wi kon Serigne bi ñu ngi lay nuyu ci turu Al Azhar Touba di la ziyaare di la jox kàddu gi nga nuyoog mbokki taalibe yi ñu ñëw ci tomb yi nga xam ne tànn nañ ko ngir waxtaanee ko ci lu aju ci dëkk bi. bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëriñ bi ñu ngi lay delloo nuyoo ak mboolem ñi nga àndal muy waa Touba Al Azhar di am mbégte lool nag ci dikk ngeen dikk ci barab bi ngir xañtu si jeexati Seexul Xaddim ji nga xam ne moo am ci barab bi ni nga ko waxee rek lu la jege lu ne daf lay nëbbu loolu moo waral ngir nga ñëw ngir leeral si barab bi ak lan mooy barab bi kon ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax bismillah. jërëjëf Serigne Cheikh kon li nga bëgg question bi nga xam ne rek moom lañ bëgg a njëkk a tàmbalee mooy nga leeralal ñu cosaanal dëkk bii di Mbacke Bari. cosaanul dëkk bii di Mbacke Bari mën nañoo wax ne mooy cosaanul waa ahlu Mbacke yëpp ndax sunu maam ju tedd ja maam Maharam Mbacke mi nga xamante ne am caatam di maam Balla Aïssa mooy wajuru maam Mor Anta Sali muy wajuru Seexul Xaddim mi nga xamante ne moo ñëwoon ci barab bi maam Maharam moo sañcoon barab bii li ëpp ci dundam sax fii la ko dundee ndax nekk na fi lu toll ci juróom benn fukki at door fee jógee sanc fi ñuy wax Mbacke Jolof sanc Mbacke Bawol jamono yi maam Maharam di dund nag ñetti Mbacke yëpp ngi dox ndax fii dafay bàyyi woon ñaari doomam Ahmadou Soxna Bousso ak Sahid Soxna Bousso sanc Mbacke Jolof nekkal fa boppam sanc Mbacke Bawol itam yóbbu fa beneen doomam kon mën nañoo wax ne kon jamono yi maam Maharam di dund daal ñetti Mbacke yëpp ngi fonctionné maam Maharam moo ko sancoon fii la sampi kër fii la nekk dund fii lu toll juróom-benn fukki at kon mën nañoo wax ne li ëpp ci njabootam fii la ñu gënee àdduna. jërëjëf sëriñ bi loolu yaakaar naa leer na bu baax a baax kon ñu jàll ci beneen tomb rek muy maanaam sëñ bi nan la fi ñëwee ndax sëñ bi yaakaar naa sanc na dëkk yu bari laata muy ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne moom la mujj sancal boppam ndax jóge na Mbacke Kajoor ñëw Mbacke Bawal jóge Mbacke Bawal sanc Daaru Salaam jóge Daaru Salaam sanc Touba jóge Touba nag ñëw sanc fii ndax mën nga ñoo wax dikkuk sëriñ boobu la caaju bisimilah. dikkuk sëñ bi noonu nga ko waxee rek mi nga xamante ne sëñ Mbacke Moor wàcc na liggéey ci déwén sa rek la daal di jóge Mbacke Kajoor ngir bàyyi fa booy juróomu tedd woowee nga xam ne mooy rakki sëñ Moor dafa nekkoon mu daal di ñëw Mbacke Bawal bi mu ñëwee Mbacke Bawal nag am fi ab diir daal di ñëw sanc si Daaru Salaam bi mu fi amee diir nag la door a ñëw sanc Touba am fi lu toll ci juróom-ñaari at waaye sëriñ bi itam dafa baaxoo woon fépp foo xam ne nekk na fa rek ba mu tàmbali xumb mu daal di àndu feneen ngir gën a mën a wéet ngeen mën a wéet ak taalibe yi ngir mën leen yar tarbiye leen ci nam ko bëggee ci loolu nag la Seexul Xaddim nag ñëwee ci barab bii moo fekk nag muy barab boo xamante ne ay maamam dëkk woon nañ fi waaye moom la ko yëkkati woon rek mooy sori nit ñi ak li ne ci loxoy nit ñi ñëw fii wéet fi
ngir jaamu yàlla ngir liggéeyal fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li ko indi woon ci barab bi ak it mu waajale fi liggéey bu sell boobu nga xamante ne mooy liggéeyu yoonu géej gi kon loolu daal moo waral Seexul Xadiim ñëw fi ba ñu bàyyi ko Tuubaa nag mu bàyyi woon fa wax sëñ Mbàkke Buso ne ko képp koo xam ne dafa ñëw boo ko nattoo tam kuy toll ku toll ci xamlu ak tërbiye na nga ko bàyyi mu jàll si képp koo xamante ne dafay kuy samp kër ak wala mel noonu nag nga téye leen foofu te lépp lu fi ñëw nga téye ko te bàyyi maag taalib yi mu wet ak ñoom foofu ci loolu nag moo waraloon mu ñëw fii nag bi mu fi ñëwee nag Jolof gi yëpp nag fekk si ko fekk ne ceddo yi jote woon nañu tubaab bi jote yu baree bare waaye ceddo yëpp nag wëlbatikuwaat nag gannaaw seen mbokk la ñu ñëw wëlbatikuwaat ñëw ñi ci ëpp jébbalu ci moom mbokk yi nga xam ne ñoo dëkke woon biir Jolof yëpp itam muy tijaan yeeg xaadir yeeg mboolem tarax yi booba xarit ràññalee tarax yi amagutoon li ñu doon seet rek mooy mbokk mu baax mu sell ñoom ñëpp ñu ne daw fekk si ko ñëw nekk ak moom fii ci loolu nag la tubaab bi amee wóoladiku jàpp ne mbooloo moo xamante ne la dañu organisé wu ngir dal ci kawam ndax booba ceddo yi am nañ doole sëriñ si dëkkee Jolof itam am nañ doole te ay bokkam lañ te sëriñ bi ànd naag mbooloo mu bari ñëw fii loolu moo tax ñu ñaaw njort ci moom loolu mooy sababu saayir bi nga xamante ne ci la tubaab bi amee ci moom ñaaw njort ba tax ñu jëlee ko ci fukki fan ci août dëpp fukki fan ak juróom-ñetti safar yóbbu ko ci géej gi. loolu am na solo lool ndax ma ñu nga wax tuuti rek ci ab tegtal boo xam ne nii day wone nit ñu bari ñi nga xam ne nii maanaam daan nañ dajaloo fii ci Mbàkke Bari laata sëñ bi tubaab yi di ko maanaam bari nit ñi ndax mën nga ñoo indi benn misaal wala benn xissa boo xam ne nii day tegtale lool. waaw xissa biñ ci tegtaloo mooy ni ma la ko juñee sànq rek ñëw na ci réew moo xamante ne ay maamam fi la ñu dëkke woon ñëw na ci réew moo xamante ne réew mu am fulla la te am fit li ëpp ci bokkam yi te dëkke fi boole nag ña ko yaakaaroon ca Kajoor ak ca Bawol te toll ci xam ak tarbiyewu ñëpp mu ànd ak ñoom ñëw fi bi ñëwee te mosuñoo gis doole ju toll noonu ak xare bu toll noonu ñu jàpp ne xare lay préparé ngir mbooloo moom àndal ñëw fa wëlbatiwaat bi mu ñëwee mbooloom Jolof ceddo yi ñi ci ëpp ñëw jébbalu ci moom doomi soxna yi itam ñi ci ëpp ñëw nekk ci agronome loolu nag doon mbooloo mu bari moo xamante ne tiitloo na tubaab bi loolu moo gën a andi nag seenu ñaaw jot seen diggante ak sëriñ bi ndax wax nañ ne sëriñ bu buñ masaan toll ci sédd la reer bu ñu julli suba la ñuy noppi loolu sëriñ Cheikh Mbacke mu baax mi moom sëriñ Omar moo ko nettali wax ne jamono bi sëriñ bi di nekk fii bu ñu masaan di tàmbali sédd la reer bala ñuy noppi ñu julli suba nga xam ne kon lu ëpp juróom-benn téeméeri nit wax nañ ne doon nañ fi yeewoo ànd ak sëriñ bi loolu moo doonoon mbooloo mi nga xam ne moom la sëriñ bi àndaloo ñëw fi bi mu ñëw itam ànd naag ku dul mag ña nga xamante ne ñoo jëkkoon a ànd ak moom te wàcc ca Touba rek àndoon ak ñoom ñëw fii maanaam boo génnee Cheikh Ibrahima Fall sëñ Ibrahima Sarr sëñ Adama Guèye sëñ Massamba Diop ñi ci des ñëpp ci jëwriñu sëñ Mandumbe dañoo àndoon ak sëriñ bi ñëw fii sëñ Mandumbe yor daare tarbiya ji maam Thierno yor daare xam-xam ji ak sëriñ bi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yor daare alxuraan ji kon daal mën nañu wax ne sëriñ bi mu fi ñëw daal moom mboolem njabootam la àndaloon ñëw fi ak njaboot gi nga xam ne dañ ko yaakaar ngir yàlla ngir mu def ci ñoom dara loolu daal mooy sababu barab bi. jërëjëf sëriñ Cheikh loolu tam leer na lool te am solo ñu ñëw rek ci ndax mën nga ñoo andil ci sëñ bi ni mu nosee woon maanaam nekkiinu biñ nekkee Mbàkke Bari comme nit ñi noonu lañ baree woon te wax nga ne daanaka ñu njëkk ña rek ñoo ci wuute waaye ñi ci des ñëpp ñëwoon nañ te ñooñu tam bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen mbooloo kon nit ñu bari ñooñu ndax sëñ bi amoon na genn nos gum nose woon nit ñi ak nu mu nose woon nekkiinu ne ko nit ñi fii ci Mbàkke Bari. waaw sëñ bi naka jekku ko nosula woon la bi nga xamante ne ñëw na fii itam noonu ma la ko waxee rek la ko nose bi mu ñëwee dafa daal di taqale daare alxuraan ji ak daare xam-xam ji ak daare tërbiye yi daare tërbiye mooy ñi nga xamante ne dañ doon liggéey loo xamante ne ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xam-xam moom la ñuy dundee bu ko defee ñiy jàng xam-xam mu fi ñëpp mu féetewoo leen féetewoo ñenn ñi fi ak maam Thierno Birahim ñiy jàng alxuraan mu féetele leen sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñi nga xamante ne ñooy tërbiye yi mu féetele leen Cheikh Mandumbe ñoo ànd nekk fi
nga xam ne ñiy jàng xam-xam ñu ngi koy jàng ñiy jàng alxuraan ñu ngi koy jàng ñiy liggéey ngir mën a sàmm ñooñu itam ñi nga fi nekk liggéey ci njiitu sëñ Manoumbe loolu mooy nos bi nga xam ne moom la sëñ bi nose woon fii ak nag xam nga moom fa mu mën a sa toll rek ak jaamu yàlla yu bari yi nga xam ne moom lay toggoo léeg-léeg mu bàyyi leen fi génn am na fu ñuy wax Touba Toko Seet fii ci wet bi daana faral dem di fa noppalu maanaam def ay jaamu yàlla am di wëlbatiwaat di ñëw fii di seen njaboot gi noonu daal mooy li nga xam ne la sëñ bi nose woon képp ku masaa ñëw itam ci nit àdduna itam boo ñëwee ci maam Thierno ngay jaar mu ñëw ci sëñ bi laaj ne ko diw ñëw na fi mu laaj ko lu muy dox na agsi mu agsi waxtaan ak sëñ bi wañu ko waat dellu. Mbacke Bary jàpp naa ne kenn mënta wax màggaluk Touba te waxoo Mbacke Bary ndax wax naa léegi ci bi may tàmbale ne dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne nii bi sëriñ bi muy dem ci géej gi fi la waaje te waajtaay woowu moo jur màggal. kon day wone relation bu am solo boo xam ne ni màggal am na ko ak Mbacke Bary loolu tam bëggoon nañ ci ak ay leeral. waaw relation bi nga xamante ne màggalu Touba am na ko ak Mbacke Bary mën nañu wax ne sax ëpp na sax relation bi may bëgg a wax mooy relation bi nga xamante ne julli juróom am na ko ak baytul muqaddas ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga suñu borom rañaane baytul muqaddas la dem. fekk fa yonent yi ku jiite woon yëpp mu jiite leen ñaari rakk dem wujji boromam ñëw andi sëriñ ba jaaraat fa ñoom ndokka leen door ñu ko ñëw Madina kon mën nañu wax ne sëriñ bi kon liggéeyam bu mag bii nga xamante ne ñun sunu texe àdduna sunu texe àdduna àllaaxira yëpp ci laaju kon mën nañ ne fii la ñëwoon ngir waajale fi ngir deyaale ji ak boromam kon loolu mooy sababu màggal gi bi nga xamante ne dem na nag ci géej gi ba ñibbisi ba def Daaru Manaan lu toll juróom benn weer mbooloo mi gën a bari tubaab yi gën a wóoladiku ci loolu lañ ko yóbboo gànnaar mu def fa juróomi at ñu wëlbatikuwaat génnee ko fa andi ko Ceyeen ngir booba Murtani itam dafa bari nit ñu ñi di fa tàmbali bari ñoom it ñu féer ci loolu ñu andi ko Ceyeen tey ko juróomi at mbooloo mi gën a bari ñu daal di ne nañ ko yóbbu Njaareem ngir mu mën a taalibe yi mën a jaxasoo ak nit ñi ñu daal di ko yóbbu Njaareem ba mu demee Njaareem nag ba am fa toll ci fukki at nag ci la woote nag ne bis bi ma jéggi woon Mbacke Bary bu ñëwtee na ma ñëpp sant la yàlla ndax lu ma am ci yàlla ak yonent bi ci bis boobu laa ko amee loolu mooy sababu màggal gi mooy loolu moo xam ne sababu xaybati an allaha araada an anaala min jah wan akuna saafihan li xaw mi wan akuna xaadiman fi daw mi kon daal mën nañu wax ne daal nun li nu am ci sëriñ bi te sëriñ bi am ko ci borom moom lépp moom sëriñ bi wax na ne fii la ko amee fii la ko waaje ba mu demee dikk ne na ngay bis boobee sax bu del seetee na ma ñëpp sant la yàlla loolu mooy sababu màggal gi ak sëriñ bi. jërëjëf sëriñ Cheikh kon mbokk yi ñu xamee ko noonu bu baax a baax ñuy fàttali rek ne ñi ngi fii ci Mbacke Bary di ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Cheikh Thioro di fa waxtaanee lu jëm ci dëkk bi waaye xam naa ne ñu jàllale ab yëgle bu ndaw rek bala ñuy ñëwaat ci tomb bi ci tege. allo Souleymane papa. waaw sa soxna si maam Diarra. maam Diarra dafa am doom. allo. crédit bi da jeex na. Mouhamadou Lamine sama papa dafa ma woo léegi crédit dem dagg. desuloo foofu carte. waaw Souleymane xanaa xamoo Kool Touba. Kool Touba. toogal ma woon la. Kool Touba. site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable ah bon. bien sûr maam Diarra moom mën nga ko jëndal. mën nga jëndal crédit say am di jàmm say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada non seulement da nga mën a jëndal keneen mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité. damaa tàmbalee wax rek. ne ko maam Diarra am na gone. kër gi ko wax nga ko am naa doom rek yàlla baax na. wax naa ko ko. waaw waaye kër gi baa jeex mu dagg. waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom. man de jot naa crédit. am nga crédit. crédit bu bari sax. jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba. woo ko yeggale ko wax ko doom ji na ko doom ji góor la. kon maa ngi ko ci woo léegi. waaw woo ko ci nga leeral ko. waaw. maam. waaw. dikkal naa xoolal ma sama portable nga daa sonné. day sonné la xaw ma message lu mu doon. yow it de même message bi lañ la envoyé. muy la service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit. am naa crédit fi mu ne. kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon. waa ji Kool Touba mu amul morom. Kool Touba kay xéwal. Kool Touba mi nga baax na fi kat. jërëjëf sëriñ bi kon ñu jàll ci tomb bu am solo muy dikkuk sëriñ Fallou fii ak fekk gi mu fi fekk sëriñ Cheikh Thioro ak maanaam seen diggante seen relation bi ñu amoon daal ci dikku sëriñ Fallou
ci fii ci Mbàkke Kajoor tam bëgg nañ nga leeral ñu ci. waaw relation Cheikh Mamadou Fadilou ak sunu wayjur sëñ Cheikh Thioro sëñ Cheikh Absa mooy wayjuru sëñ Cheikh Thioro sëñ Cheikh Absa sëñ Mor Anta Sali moo ko jur yàlla dogal mu def ko teel a ñàkk ñaari wayjur ndax bis bi mu ganee àdduna ci la wayjuram wu jigéen génn àdduna waaw ñu jox ko wayjur sëñ Murtada moo ko nampal kon nga xam ne kon Cheikh Mamadou Murtada nampaalee ma sëñ Murtada daana ko leeral ci lu bari sax ngir ñàkk xam gi nga xam ne nit ñuul ñi maanaam bàyyiwuñ ko xel nampaale lañ ca mat moytu lépp tax na Cheikh Mamadou Murtada daana leeral bu lu baree bari ne jëmm jooju de sama nampaale ci loolu nag bi mu teelee ñàkk ba ju nag sëñ Murtada jëlee ko fa nag yóbbu ko fu ñuy wax Ahmed Ñewel yor ko fa 1939 lañu wañ wax Cheikh Mamadou Moussa sañ ci Taïf sëñ Fallu dem tuddi ko wañu ko ñëw rom yendu Ahmed Ñewel fekk ko fa ca la ko fa jëlee nag fekk mu toll ci fukki atam ak ñaar mu andi ko ci loxom yar ko jàngal ko bi nga xamante ne dem na ba toll ci ñaar fukki atam mu daal di sàkk moom ngir dugg ci daara ji tërbiyo mu laxasaayu sëñ Fallu tërbiyo ko ba mu gërëm ko musul génn kon ci fukki atam ak ñaar daal ba ci juróom-ñaar fukki atam ak juróom-benn musul génn loxoy sëñ Fallu ci gannaaw loolu nag fekk na ay bokkam nag li ci ëpp itam dëkk fii fi Jolof nag bi Cheikh Mamadou Fallou ñëwee nag yeesal di seet si barab bi ndax li gën a sabab sëñ Fallu seet si barab bi mooy dafa bokk ci ñetteelu barab bi nga xam ne sëñ Fallu sëñ Touba da koo sañc rek ci ndigalul boromam nga xam ne du fuñ ko yóbbu ndax ñetti barab yooyu rek la ma toujours lañ koy faral di leeral mooy sëñ Touba moom ñetti barab rek la ma sa jóg sañcal ko boppam muy Daaru Salaam Touba Mbàkke Bari yi ci des yëpp fuñ ko yóbbu la ci loolu nag la Cheikh Mamadou Fallou nag ñëw fi nag waxtu suba jullee fi suba mu ñëw woo sunu wajur nag mu ñëw mu ne ko nag demal fa ma jullee suba na nga fa tàmbalee jéego jëm penku boo amee ñeen fukki jéego boo lambee loo da ci jàkk sëñ Touba la bokk nga desiwaat fi ma jullee suba jéego juróom-ñaar fukki jéego daal ko ne muy téeméeri fukk mu nag mooy diggante jàkka ji ak néeg ba boo lambee loo da ci néeg sëñ Touba la bokk ci loolu nag la dajee lu wér loo xamante ne xame ne fii moo doonoon néeg sëñ Touba fii moo doonoon jàkkay sëñ Touba ci loolu nag la fi Cheikh moom daal ko ne nag nga fa def kër gu fanweeri mètre danaa jàpp bis ñëw fi ci loolu nag la fi Cheikh Mamadou Fallou ñëwee nag xamle ne nag fii mooy Mbàkke Bari mbooleem luñ fi xam rek moom mooy ki ko xamle ndax lu ci nekk daf naan maa ngi toog maa ngi teew mu daal di ko nag kon bu nawetee làqu si fi liggéey si bu nooree nga ñëw ci nit ñi loolu daal mooy li nga xamante ne mooy relation bi dox diggante sëñ Fallu ak sëñ Cheikh Thioro loolu it moo sabab itam mu wëlbatikuwaat daal muy rakkam di mbokkam di taalibeem ba mu gërëm rafaatale ko barab bi comme ni nga xamante ne nee na Seexul Xaddiim rafaatale maam Cheikh Anta Daaru Salaam ngir muy rakkam ñu mu jubóol tam gërëm ko. ndax mën nañoo xam itam Mbàkke Bari ci man at lañ ko sos maanaam ci yan jamono la maanaam ci nattale rek. bu dee ci jamono maam Maram mën nañoo wax ne ay jamono ay 1700 la kon mën nañ ne dafa gentaat gannaaw bi lu yàgg lu ëpp téeméeri at ak nangam ci loolu la fi Seexul Xaddiim del siwaate def fi juróomi weer dem ci tukki bi bi njëkkee ba 1964 nam la fi Cheikh Mamadou Fallou di ñëw wane barab bi digal suñu wajur mu ne fi nag bu nawetee mu làqu si liggéey bu nooree mu delluwaat Touba di ko def nag ba 2001 bi mu wàccee bégee nag lañ fi ànd si nun ngir bëgg koo dundal na nga xamante ne la ko sëñ Touba bëggee woon Cheikh Mamadou Fallou bëggee woon ko suñu wajur yi bëggee woon ko ne loolu moo waral ñu ànd si fi ak suñu njaboot ngir féete fi ngir mën na dundal barab bi. am na dëkk tam bu ñu romboon léegi maa ngi doon wax sëñ Fallu sax moo ma ci gàggante ndax man sëñ Moussa Ka day wax fekkoon na taalubee gor ca wella mu romb gor ba góor gu yàlla yeela moom sax moom wax turu dëkk bi waaye man li ma ko daan jànge ci woy wi dama naan ca wàlla waaw ca wella ndeket loolu ab dëkk la loolu tam yaakaar naa ñi nga xam ne nii ñooy seetaan dañ ko soxla woo lool ndax ku nekk da ngay liir xarnu bi wala defe naa jësaaw sakkoor alaatuf fekkoon na taalubee gor ca weela kon loolu ab dëkk la waaw loolu tam ndax am na histoire. waaw weela noonu ko sëñ Moussa Ka andee xam nga moom daf doon andi rek dikku sëñ bi fii ak yoonu géej gi moo tax mu ne fekkoon na taalubee gor ca weela mu romb gor ba góor gu yàlla yeela bu ma amee juróomi weer fa baari du duggi xalwatu di ñaan lil baari seytaane dem ruuxale kook nasaraan bi ne leen jiyaar lay fexe fii soodaani weela boo xamante ne yaa ngi tolloog tubaabu sànn foofu mooy weela boo demee sax da nga gis mandarga yoo xamante ne fa sëñ bi daan jàppee yaakaar naa sama nijaay sëñ Ceerno bu sax
moo toll ci aw leewam fu ñu ko doon dogal moom fay bay. Weela dafa doon barab boo xam ne sëñ bi dafa daan faral di ñëw jamono yi mi seet Tuuba dafa daan faral di ñëw Jolof lu baree bari. wax nañ ne boo demee foofu ci Wellumbel yaa ngi koy romb moom sorewut ak Weela. Wellumbel googu sëñ bi ñëw na fi ñetti yoon. moo tax nag bi taalibe yi jógee nag ñu jàpp ne foofa la jëm si ndax daana fa dem ñu daal di fay jiitu na ñoom tàmbali faa gor bi sëñ bi ñëwee nag daal di xamle ne jëm si wut fii ndax wax nañ ne sëriñ bi muy waree Touba booba mi ngi am ndigal ci boromam bi mu tàmbalee fàtteelu kitaab suratu Baqara inna malikin muqtada ji ci xamar moom la ko sunu borom xamal ne ko foofa àgg rek mooy barab ba ngay waajale liggéey ba moo tax nag bi ma agsee ci inna malikin muqtadir jooju la agse nag daal di sañ ci jàkkaam ji nag. jërëjëf sëñ bi mbokk yi seetaan itam dañuy faral di seetaane ci bitim réew ak fu ne te ñooñu itam dañuy faral di ñëw ci réew mi te itam dana yàlla Mbàkke Bari dañ koy dégg rek waaye defe naa leeral itam fa mu toll ñu bari sax mën nañ ko dégg jàpp ne fu sori la loolu itam dina ci am solo ngir mbokk moo xam ne nii bëgg nga fee ñëw itam nga mën a xam fi mu toll ba mën fee ñëw. waaw Mbàkke Bari bu ñëwee ba Touba yaa ngi jël yoon wi nga xam ne moo jëm Daara Jolof boo demee ba am lu toll ci juróom fukki kilomètre ak juróom ngay jàdd ci sa càmmooy da nga séen jumaa ji mu nekk ci kaw yoon wi foofu mooy Mbàkke Bari waaw ñu toll ci juróom fukki kilomètre ak juróom digganteem ak Touba ci yoonu daara wi boo ñëwee ba tolloog Mbàkke Bari da nga séen jumaa digganteem ak tali bi mu toll ci ay ñett wala ñeenti téeméeri mètre soriwul foofu mooy Mbàkke Bari ci département Linguère arrondissement Sagata Jolof commune bu Thiamène Pass ci Jolof. jërëjëf Serigne Cheikh loolu am na solo lool yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngay seetaan tam ngeen kon xam ne rek diggante Touba ak Mbàkke Bari juróom fukki kilomètre la te dëkk ak juróom fukki kilomètre ak juróom 55 kilomètres dëkk la boo xam ne nii dëkk leer kese la te nit ki fu mu déggee rek lu baax war na ko nemmi ko rawatina loo xam ne nii benn coono du ko ci amee dëkk bu sell la dëkk bu tedd la dëkk boo xam ne nii mboolem li Serigne Touba am ba wax ne sababu xaybati yaana laa araada an anaala minhu jaaha googu fii la ci dëkk bi ndax dëkk bi ci la jógee liggéeyal li boromam bis boobee mu jóge woon ci dëkk bi itam di liggéeyal li boromam ca la wax ne képp koo xam ne ni sama mbég sa mbége bu dikkee na nga ko santale na nga ko ci santale boromam kon dëkk bu am solo la boo xam ne ni néeg bi fi Serigne Touba nekkoon moom ngeen di gis noonu mi ngi fi jàkkaam jooy jim daan jullee mi ngi fi kon muy lu am solo kon Serigne bi ñu jàllaat tam ci laaj boo xam ne ni tam bu am solo la mooy doomi Serigne bi nga xam ne doomi Serigne bi ndax am na ay yenn ci njabootam yoo xam ne ni nekk nañ fi ak denc nañ leen fii ak taalibe yu mag yi ak yenn ci itam ak ay soxnaam. waaw xam naa ñu xam daal ne denc nañ leen fi ñooñu ay maam lañu muy Ahmadou Soxna Bousso mi nga xamante ne mooy wajur maam Assawaalo muy wajur maam Jaara moom daal moo Sayid Soxna Bousso moom xam nañ ne fii lañ leen denc xam nañ barab bi fi mu toll waaye mënuñ ne fii mooy barab bi waaye garab gi nga xamante ne daal soriwu fa daal léegi de mën nañu la ne fii de mooy barab bi parce que moom jamono yi sax moom lañ def ay armel ba tout tànk yi fii wàcc yi ci ëpp fi lañ leen di yemale ñaar ñooñu daal lañ ci xamoon sëriñ bi nag bi mu fi ñëw xam nga dafay yàggul lool te itam nawet bi dafa jeex rek maam Thierno ànd ak njaboot gi dellu xam naa ne sax gannaaw booba sax la njabootu sëñ bi tàmbali wàññi ko ci jamono yi mu nekkee Mbàkke waaye bi muy ne fii daal moom ñi mu fi àndaloon daal mooy bokkoon na ci soxna Awa Bousso bokkoon na ci soxna Penda Buyo topp na ci soxna Fat Silla wajur soxna moom yi bokkoon na ci soxna Fatima du maam ñooñu daal bokkoon nañu sëriñ bi nekk fi ak Cheikh Mouhamadul Fadilu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine boobu ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñu xaw a dëgër lañu wax nañ ne sax Cheikh Mouhamadul Lamine fii da ko sëriñ Touba dalale ndax booba fekk na des na tuuti waaye gannaaw mi ngi dem te xamul kañ lay wàññi ko moo tax mu dalal ko fii door a dem. dëkk bu barkeel la dëkk bu am cosaan la ndax yéen a ngi fi xalaat yenn naal yoo xam ne nii dina méngoog dëkk bi. jërëjëf yaakaar naa bi nga dugg see rek daal di ngay gis firnde ne ay naal am na fi ndax sunu mbokk mi door ak si léegi bi nga duggee ci dëkk bi rek ci sa ndeyjoor romb nga fi collecteur miir ak i néeg sama rakk la
dafa ñëw ngir bokk ci ñi dundal si barab bi magam itam daal di ciy sës muy sëriñ Abdou Khadir boo doxee tuuti rakkam seen mag sëriñ Cheikh Gaawaan sës ca sëriñ Modou Mbacke rakkam sës ca sëriñ Cheikh Oumy Cheikh Modou Fadilou sës ca boo ñëwee ci wetu gi ci des nga fekk Cheikh Mamadou Fadilou sunu rakk it sës ca ñoom ñëpp ñu àndandoo ngir bëgg a dundal barab bi ca na ko sëriñ Touba bëggee woon Cheikh Mamadou Fadilou bëggee ko ni sunu wajur sëriñ Cheikh Thioro bëggee ko ni loolu moo waral bi nga xamante ne wàcc na liggéey bi ñu ñëwee ànd si bi itam noonu lañ ko àndeek noonu ngir nu àndandoo ngir bëgg a dundal dëkk bi bëgg ko dundal ci lan nag mooy sëriñ bi ci boppam moo bindal boppam ki ci sawu sakkoor bi ñu ko laajee ne ñi tubaab bi ñi ngi ma génnee ci sama kër gi nga xamante ne dama ko sancoon ca Jolof te sanc ma ko lu dul jàng ak jàngale kon sëriñ Tuubaa lépp lañ su koy naanal daara moo ci jiitu daara alxuraan ji nag mi ngi fi ay dongo nga fi jàng alxuraan def nañ fi itam ay jàngukaay yoo xamante ne ay franco arabe la ngir bëgg képp koo xamante ne wattu na mën a génn duggaat ci daara yooyu ngir daal sëriñ bi daal da ko sancoon ci jàng ak jàngale kon daara yooyu kon néew nañu ci doole loolu bu ñu sañoon ñu def ko muy daara joo xam ne dafay méngoog daara ju ñuy tudd barab boo xam ne sëñ Tuubaa da ko sancoon ci jàng ak jàngale rek kon waroon na tey daara yëpp daara joo xamante ne ñu ngi koy defal sëñ Tuubaa ci biir réew mi rek fii la gën a yelloo ndax moo bindal boppam ne ña ngi ma jëlee ci sama kër nga xam ne dama ko sanc ci jàng ak jàngale kon daara ji kon ñu ngi woo mboolem jullit yi bokki taalibe bi yëpp daal ñu xam ne daara ji daara sëriñ Tuubaa ñu taxaw ci seen kem kattan jumaa ji itam mi ngi nii tabax nañ ko ñu ngi ci julli 2005 bi ñu ko jullee ba na gën waxtu ne ñu ngi ci julli waxtu juróom di ci julli jumaa te dëkk boo xamante ne itam boo fa duggee sëñ Tuubaa fu lu mas a sanc jàkk la ci jëkk a def gis nga ko jàkk jàng noone ma mën nañ ne noppi na ña ngi koy julli waaye la ci des ci liggéey bari na lool moom itam di naaw boo ñëwee itam ci biir réew mi itam fu ne foo xam ne sëñ Tuubaa mosu faa teg tàngam sax da nga fa gis ay këri sëriñ Tuubaa yoo xamante ne kër goo ci dugg da ngay fekk ay centaine de millions moo ci nekk gii nag di kër sëñ Tuubaa goo xam ne ci la waaje wax ne lu ma am ci yàlla yonent ba ci bis boobu laa ko amee nga gis ni miir bu ñu raaxagul loolu moom dana conseil boo xamante ne yaakaar naa mu dañ ko xamaguloon waaye itam nañu xamee ne daal kër sëriñ Tuubaa yi ñuy dif da ay centaine de millions daal kër sëriñ Tuubaa ngi goo xamante ne kenn natt bi doon a kërama miir bu ñu ma raaxaguñ ci waxuma laa nag di def kër gi ba mu méngoo sëñ Tuubaa waaye kër gi nag dañoo bëgg lépp nag doon daara yoo xamante ne xam-xam nañ fi sàkkoo ak di fi jaamu yàlla loolu daal mooy naal yi nga xam ne sumb nañ ko fi ak lépp loo xamante ne nag dëkk soxla na ko ci wàllu loo xamante ne dara dëkk ba dund yàlla dogal na courant am na fi buñ sañoon mu dolli ko ndox am na fi bënn nañ fi forage waaye équipé guñ ko yooyu yëpp daal nañu xam ne murid nañu xam ne seenu liggéeyee ñoom ko seq ñu ci woo murid yëpp bis bii nga xamante ne mooy fukki fan ci août itam moom itam ñu ngi koy fàttali di xam ne murid yëpp daal nañu xam ne bis boobu seen bis la ndax bisub sëñ Tuubaa la